أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar bu baax ci seen émission Silbul Jawaahir ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Aliou Seck di leen baalu àq te di leen baalu àq ci feet gi ñu génn ñeen suñu borom boole ñu baal ñu tewee ko at yu bari day ci ak ngërëm suñu borom yëngatu ak dal yëpp yàlla ko suñu borom gërëm. ñu dal ci waat ak yéen ci seen émission Silbul Jawaahir ndax fan ñu génn moom xawoon naa am ab retard waaye li ko waral rek mooy feet bi ñu nekkoon. kon dañuy continuer suñu bind rek fa ñu yemoon mooy fa doomu aadama yi nga xam ne ñi ci mbugalam suñu borom bu liggéey ba jëmmi ju bon jooju ñëw taxaw ci seen kanam ba ñoom ñu fàtte mbugal mi ñu nekk di laaj ne ku bon ki yées kii mooy kan. suñu borom daal leen tontu ne leen kii mooy ki taxoon ngeen di añaanante, kii mooy ki taxoon ngeen di bañante, kii mooy ki taxoon ngeen di dog seeni mbokk, kii mooy ki taxoon ngeen di lorante, kii mooy ki taxoon ngeen di tuur deret. ne mooy àdduna bi nga xam ne lépp lu ngeen doon def moom moo saw woon def gi. ñu daal di digg àdduna mu dem sawara. àdduna daal di tontu suñu borom ne ko am samay mbokk, am samay soppi, ana ñi ma daan topp, ana ñi daan ànd ak man, ana ñi nga xam ne sama mbir moo doon seen mbir. suñu borom digal ko ne ko demal sawara te yóbbaale leen. kon foofu la ñu yemoon te nag dañuy tàmbali ci nettali Abu Hurayra radiyallahu anhu bi mu nettali muy hadis bu xam ne ci moom moo ko solo moom Abu Hurayra moo wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am bis mu laaj ma ne ma yow Abu Hurayra ndax bëgg nga ma woon la àdduna. ma ne ko waaw bëgg naa ko de. mu daal di jàpp sama loxo daal di wéy ma topp ci kawam ba ñu yegg ci benn sën boo xam ne ay boppi doomu aadama ñoo fa nekk ak jeexiti yax doomu aadama yoo xam ne jaxasoo na lool ak yenn ci sow yu jógee ci doomu aadama. mu daal may wax yema ci wax loolu nag moo tàmbalee fii wa minha bokk na ci njabaru ko àdduna ba tey ànd woon nag moom rawaa nettali na Abu Hurayra radiyallahu anhu qaala mu wax ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne yaa Aba Hurayra yow Aba Hurayra aturiidu ndax da nga bëgg an uriika ma wan la dunya àdduna. fa qultu ma wax ko ne ko naam yaa rasulallah bëgg naa yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa sama jàpp bii di sama loxo wante alaxate mu wéy ata waqafa ba taxaw bi yaxalan ànd ak man alal masbalati ci benn sën fiihaa nekk na ci sën boora oo sunu ay bopp minal aadami yéene yu jógee ci doomu aadama xaatu yu ñu sànni wa baqaa yaa xisaamin ak jeexiti ay yax naqiratun yu funax waxat tamasaqat yoo xam ne tasaawaroona wa talawasat jaxasoo bi najaasatin aadama yi ci sow si doomu aadama yoo xam ne bi mu yeggee ci sën ba fekk na fa boppi doomu aadama ak yax yu joxe ci doomu aadama yoo xam ne funax na jaxasoo na ak sobi soo xam ne ci doomu aadama la jógee. fa xaar mu wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko yaa Aba Hurayra yow Aba Hurayra haasihi lii nga gis ru'uusun naasi mooy bopp nit ñi allati yi nga xam ne taraaha daan ko gis kaanat ñi nekk misla ru'uusikum kam seeni bopp. li nga gis nii mooy boppi doomu aadama yi nga xam ne daan nga leen gis ñu mel ni seeni bopp yéen ñii ma àndal. moom tali atan tey li ñu feesal minal xeet ak xër wal ijtihaad ak farlu ala jam'i dunya ci dajale àdduna te doon ñoo xam ne bopp yoo xam ne dañ koo feesal ci ak xër ngir dajale àdduna wala farlu ci dajale àdduna lool. wakaano nekkoon nañu ñoom ñooñu yar joona di yaakaar min tulil ahmaar ci dundu gu yàgg maatar joona comme ni ngeen di yaakaaree ci ni tam dundu gu yàgg ci seen bopp. nee na bopp yi nga gis bopp yooyu ñoom itam yaakaaroon nañu dundu gu yàgg ba tax ñu doon dajale àdduna ci seen bopp comme yéen di ngeen yaakaare dundu gu yàgg ci seen bopp. wakaano nekkoon nañu ñoom ñooñu ba tey ji doona di farlu fi jameel maal ci dajale alal waaye maarat dunya ak dundal àdduna. ba tey dañoo farlu woon lool ci dajale alal ak dundal àdduna kamaata ji doona ni ki ngeen di farloo yéen ñi ma àndal fi jameel maal ci dajale alal waaye maarat dunya ak dundal àdduna. fal yow ma loo gis tey nag fal yow ma tey naqiratun ay yax yu ay funax lañ xataa moom seen yax tey seen yax funax na wa talawasat jaxasoo ajsaamuhum seen yaram te seen jëmm jaxasoo lool kamaatara ni ko gisee nii yaa Aba Hurayra. wa haadihil xiraqu yii la sagar mooy sagar yi nga gis ci sën bi kaana nekkoon na siyaabahum ci seeni yéere
allati yi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu ñoom ñooñu yatazayyanuuna di ci taarlu biha ci moom inda tajamuli fa waxtu rafetlu ga waxta daxwati ca saa buñ leen invité waxta sa yenu di ci taar di ci rafete lool nee na ko sagar yi nga gis nii mooy yére yi nga xam ne moom lañ daan jël di ko waajee daan ci taarlu lool daan ci defu kursu waxtu wuñ leen invité wala ñu am audience ak genn kilifa moom lañ daan waajee ba nga xam ne daan nañ ko naw fal yow ma tey loo gis mooy xat xaa sànni na ko réew ngelaw la fi najaasaat ci sobe ñoom ñëpp tey dajee nañu ci sobe si te leen fi indi di as ngelaw rek waa si lii nga gis ni dawaa boobu mooy seeni daaba yenn xeeti weñ yi nga gis wala yenn xeeti yax yi nga gis wala yenn xeeti njanaaw yi nga gis mooy doon seeni ngawar yi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo wala seeni oto wala seeni avion allati yi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yettoo foo ne di wëree xale ci seen kaw xataaral ardi wàlle suuf si yëpp muy réew yi ak région yi ak département yi communes yi ak village yi yëpp ci lii lañ ko daan wëree waxtu bu mu leen neexee waasi yi li nga gis ni an najaasaat mooy waasi yi lii an najaasaat mooy sobe se al kaana let yi nga xam ne kaana nekkoon na atixamahum di seeni ñam allati sa ci aji neex allati yi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu ñoom ñooñu yaxtaaloona di fexe fi taxsiliha ci akamam wayen xabuha te daan ko jiiroo sax wax dum lenn min baax di tukkee ci lenn nee na ko sobe yi nga gis muy sobe yi jaxasoo yi nga gis nee na moo doon seeni ñam yu neex yi nga xam ne daan nañu def ak lu mën a xew fexe ba am ko lenn ci lenn sax dañ ko doon jiiroo ci kanam seeni morom ngir rek wane ak cofeel ak bëgg buñ ci am xad alxaw sànni na bihaa ci moom xabiixatan muy lu bon manti na tan di xañ lool loo xam ne laa yaqdiru du attan ahadan kenn alaa xurbihaa ci ak jegeem min siddati natnihaa ngir tarok xesaw gi mu xesaw nee na lii nga xam ne moo doon ñam yi nga xam ne daan nañu fexe ba am ko te daan ko jiiroo lenn di ko jiiroo ci kanam seen morom ngir cofeel guñ ci am tey gis nga mu mujj nekk lu bon doo ko nekk xeet gu xesaw goo xam ne amul kenn ko am kàttanu mën koo jege ngir xeet gu bon gi mu àndal nee na fa haadihi lii ma wax la yow Abu Hurayra jumlatu axwaali dunya mooy mboolee mbiri àdduna kama tasat ni nga ko seeree watara tama wanee la ko nga gisee ko noonu daal di wax Abu Hurayra ne ko fa man araada ku bëgg nag ci yéen an yëpp kii mu jooy xala dunya ci àdduna fal yëpp kii na jooy fa innaa naka mu àdduna moo doxal bu kaa mooy war bu jooyukaay yéen gi dara Abu Hurayra ne ko gannaaw lii ma woon la lépp képp ku bëgg a jooy ngir àdduna ci yéen ñii na ko jooy te xam ne àdduna kat barabu jooyukaay la Abu Hurayra wax na ne keroog képp ku fa nekkoon jooy na ngir wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillahi rabbil aalamiin xam naa du ñeemale foofu suñu bind ba beneen yoon ñu ngi leen di jéglu bu baax ku ci xam ne gis nga ne li ñuy def nii am na benn njëriñ wala am na benn solo ñu ngi lay ñaan ngay partager vidéo yi ndax da nga dimbale sa bopp dimbale daara ji te abonné ci chaîne bi ndax dana baax lool ci te nga bokkee ci ñu tasaare xam-xam ak lu yonent bi wax yëpp wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaamun alaa man ittaba'al hudaa